question bi ñuy tëjee kan bi ñu génn. bokkoon nga si ñuy wax ñi Sénégal day jël coupe d'Afrique tey ban jàngat nga ñuy defal ci coupe du monde bii nga xamante ni Sénégal fa la jëm est-ce que dinañ ko jël wala duñu ko jël loolu mooy wax ji est-ce que dinañ sori wala duñu sori. gisuma ñu jël ko gisuma ko de te wax naa leen ko sama gaay nee naa leen gaay bu ñu ñëwoon jël si ma même bu fekkee damay dem it dinaa leen wax ay conditions yu leer yoo xamante ne bu ñu demee loolu bu amee dañuy wax ne sëñ Bass waxoon nañu ko. parce que yaakaar naa coupe d'Afrique bi gars yi di coow sëriñ yi nekk fii di wax ku nekk di wax maa indi coupe bi maa def man indiwuma coupe mais ñaanlu naa suñu borom mu ànd ci sama ñaan ba coupe ñëw na Sénégal. parce que ñun ñëpp dañ doon sabablu rek parce que ay sénégalais lañ dañoo fier être ay sénégalais te suñu borom dimbale nañu waxoon naa leen fi nag ne du état moo tax ñu jël coupe bi. du état moo tax ñu jël coupe bi de coupe bi ci mbaaxu suñu borom ak maanaam pasteefu sénégalais yi moo tax ñu jël coupe mais bu fekkoon état li ñuy dund seen biir kese coupe du ñëw Sénégal li tax nag loolu dinaa ko wax après ci beneen émission. beneen côté bi coupe d'Afrique bi biñ koy def waxoon naa leen ne sëriñ bu wax ne coupe bi du ñëw Sénégal waxoo lu am da ngay wax lu la neex mbala amaanam taxawoo ci lu wér. sinon nga xam ne dangay wax pour buzz ñun nag dañoo dépassé buzz parce que wax naa leen ko li may feeñ télé bariwut mais waxoon naa leen ne coupe bi day ñëw wax leen maxi ba na muy demee yàlla def na ci sutura. coupe du monde bii ñuy ñëw gisuma ñu jël coupe te sans ñàkk a gis ñu jël coupe wax naa leen ne africain buy jël coupe du monde gisaguma ko tey gisaguma ko suba te amagul it. pour Sénégal nag ñu dem coupe du monde mun nañ sori mais gisuma ñu jël ko mun nañ sori mais gisuma ñu jël ko li tax coupe d'Afrique bi jaayante la woon dëgg pour mu ñëw ci réew mi. ginnaaw coupe d'Afrique bi bu mu jeexee ay warante yu bari am nañ ba ci waa jooju nga xamante ne dañ koo wàccee. Matar Ba wàccee nañ ko première wor. mooy loolu ñoom ñoo xam lu tax ñu wàccee ko mais gis nga épique maanaam mission boo gis dafa am ku yore baatin ba te Matar Ba baatin la woon ci épique national bi léegi nag fekk génnee nañ ko fa mooy nokku nañ leen fekk génnee nañ ko fa laa wax de mooy ñun perte nañ ku ko déglu nag mun nga wax ne xanaa Matar Ba moom kese moom moo xam football mais du loolu nit jigla dafa am njiglaay daa am. Macky Sall benn côté pourtant sénégalais ñu ngi koy saaga mais jig nañu parce que ci nguuram la Sénégal am naataange coupe nit ki it ak nu mu mun a mel am na côté boo xamante ne yàlla moo ko may loolu parce que président bu ne ak lay xew ci nguuram. Senghor nekk na fi président coupe ñëwut. Abdou Diouf nekk na fi président coupe ñëwut. Abdoulaye Wade suñu maam boobu nekk na président coupe ñëwut. Macky Sall nekk président coupe ñëw. Matar Ba it mu nekk maanaam ci fédération football bi coupe ñëw ñu wàccee ko ñuy am beneen xeex bu ñuy waaj waruñu ko woon wàccee gisuma loolu te wàccee bu ñu ko wàccee ña def politique boobu ba ñu wàccee Matar Ba ñoom dinañ rus parce que bu ñu demee coupe du monde gars yi dinañ ñu dóor parce que soldat la woon soldat boo gis nag ci biir maanaam soldat yi mu aay yore mitrailleuse am di tiire boo ko wàccee rek armée boobu bu ñu demee guerre day feeñ ci ñoom mais gars yi li ñu def juum nañ balaa ñuy xam juum nañ nag fi ñu jëm ñu yegg fa maa ngi fi yéen a ngi fi di ngeen gisal seen bopp. li bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin nga tàggatoo waale. waaw sama mot de la fin mooy di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan ci ñëpp di yéene ñëpp jàmm ak samay mbokku sëriñ yi di wax ne yéen sëriñ yi bàyyi leen diingante bi bàyyi leen xasante bi bàyyi leen xeebante bi. nit loo munut del wax ne mënuma ko dégg nga loolu moo gën ñuy bàyyi it di waxee suñu bakkan ci internet bii parce que nit it lépp looy wax ci kanamu sénégalais yi na nga xam ne bés a ngi ñëw suñu borom di nga jàkkaarloo moom te dina laajaal li gën a métti nag mooy kilifa buy fen te loolu dafa bari ci réew mi nit ñi nañ ci bàyyi seen xel ay borom xam-xam ñu dañuy toog tele di fen di wax loo xamante ne dara du ci dëgg dara du ci xam-xam gars yi nañu moytu loolu te ñu bàyyi seen xel yi ñu bàyyi it xam-xam yi ñuy fooye xam-xam kenn du ko fooye
man loolu laa mënoon wax ci benn côté marabout yi di ñaanal sénégalais yi di ñaanal jeunesse bi surtout parce que man jeunesse bi ñoo ma gën a sonal dama koy wax saa su ne ñu wutaat kaaraange ci seen bopp ñag seen bopp alhamdulilah léegi it dëkkuwaay bi changé naa ko fi ma dëkkoon ci wetu Ecobank bi léegi man maa ngi ci ancien gendarmerie bi ci wetu station bi ci pont bu bees bi ci ancien gendarmerie bi ku ñëw ba foofu rek boo laajtee clando yi jëm kaas ba fi ñuy taxaw man kër gi foofu la nekk léegi foofu laa tuxal makkaan bi daanaka foofu la ñuy defee lépp bu la neexee it ñu dem ba ginnaaw fee ñu won la sangat yi fu ñu nekk mbala beneen yoon bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillah